ñu ñëw ci li nga xamne moy ñaarël bi laaj ndaw sene na da fay laaccé parce que dafa do sey ak borom kërëm sey na ñu ba mu am lu tol doom jo xamne amna fukki at ak ñaar japp fukki at ak ñett ñu divorce ndax ku nekk xam nga ni sey ak tas ñoo and légui ba ñu tassé yalla dogal na mu amal benen borom kër ñu dawal touti ñu nekk doom yi taxaw imposé wu daal nekk daal da no bëgg daal nga déllu waat ak suñu papa té mo mu ngi ci bir sey té xalé yi amuy gundu sax fukki at ak juroom doom yi goor la ñaar la ci am légi nak ay way juram ne ko wax nañ deug parce que nak comme xalé mag nañu nénañ la nga dolli wat ak sen papa da nga wara tass sey delu wat ak sen papa lan la ci l'islam até até l'islam lan la ci barakallahu sama sey bu tass ak jëkka ju taxawat ci seyam tass ñak na ki tak jabaram momu jabaram l'islam lolou wax na l'islam dal ki me reconnaître son aïssa moy bindi me ci jakkaje tour won annoncé waxtu wo dégué dal ni ndey kumba may nañ ko assis demba mom doon seul bu jëk ñak na jamaale yu jëk yi boy wuñu lambi fenen da nañ seen ataay rek mu fini takku dañ yoy yépp sax ay foole bokku ci mor xujé rek mom jabaram légui yalla da wax ci alcorane ni ñaar sey dagan na taggo dagan na waye wama baynahuma haram li nek seen digante ñom ñaar dafa haram li seen digante ñom ñaar ngoro sax ci la bokku nak xam nga genn yi ñu nan nak sama waji genn nañu un an mais bam babu ko modul assis ñom fuñu genn jëm l'islam nu wugo xam nga ñaati won la l'islam may yak ki ngay bëggantel biñ la ko présenté ya xam nga ndaje ci mbedd ma nga ndaje ci kër gi ma ci benn barab assis ki ay sala tut fi ay bi sala tut ya sama jigen la bo bëgg ma may la ko ya han mu ñaw bis bobu non dara amu ci problème bo waxuma na nga xol xol yu ëpp nak de sét baam tok ci siège bi bu jëmé wala nga xol bu ñëw nga xol ko di xol démarche yi ak ma sax bo bokku ci affaire bi gaay mom fokk ñu xol go xol droit do nga xam xam ban dañu jox ci seen avis ndaw sit ko xam nan dañ koy jaay fokk mu manifester wu bo bokku won première fois ba ngeen pass dañu reyé ci barap nga dem bayak nga woma assis ni wa ki mo wax kéro kañ la ko mëna gis bu leen dé ñëw fa nga ñëw mu tok ni ma tok ni amul gëewal nak manam ma xaar may wutal len atay bayni ci ñeb yeen ñaar da ngay dess fo ma assis ci sang neeri la bako bokku ci bala ma ñu mëna egg fo xat wonu fa egg na tok ni ma digé togé nga tok ni ko man may sama sœur nga may sa frère ba may sa nangam ñam nga xol ak sëñ li ki bax na la ma bax na waxtaan len ma ñew deet tayr yo gaaw nam tok ni rek bako wax ñu wax sofa boba nak bu ndee ba mu wulen tak warna mana ne xam nga lay la waxon ni nga muro ni mom lañu may jigen mu genn ko ci yaram su boba nak ginaaw tak warna mana ne amna ci tire ñu wax man na may tankam nga xol ko fi ba mu wul ni ki lu bal man doxum ci timi sonu ko lol ila nga gis ñu xamne señ bi asu do wax ban sen tank bi nonu gi genn ko la ca nek ci ay xamay boton la xamay ay reud dekk yu kenn xamul xamna ni dañuy diwo produit ay minen bari wul xamna dal dañ ko ci tayenti yaram dañ koy defar ay yeen say gis xar karam gi mu jek waye bu dugg ci bir waxtu wa jeme bo lo wut do ko am day am ñu mel na day nak am ñu xol seen ciopte egg na ci bëgg xol fofu ndax rafet na am rafetul do bo buñ ko nangu may na dal xol bu yam kon wu present na la ko xol nga ko gis nga jëm ci ba xamni li doy na la xaw la l'islam ñun nak ñoy genn 1 an 200 300 derrière yeen say ñu jaar wiil ñewul sama kër dimanche bu noppé do nga réri 10 ans sax tan waaw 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 fi ñu jaar do nga réri mo jaadu na am rer la tuddu waaye rer bu né bala nga ma jox 70 da nga yobbu sa kër ba noppi xana sa sanif nga bëgg fay bobu du baax
kon nañ genn yoy ñuy wax ñun ci bi ba paré waaw kay légui nak ki ngi laaj ni question bi réellement dafa seenu diw ba taggo sey bu nek bakkan la am dañ wax ni sey dafa am roo ni nit am roo nit su dem joté day dé yalla dafa bind jam ni fankeho matabalakum fankeho moy ku bëgg ta kaw ku waxone ni bëgg na ndaw si suñ borom dana dogal seen digënté yeen ñaar sey am su kenn rek présenté woon kenn ka lay doon su lay ñaar la woon ñaar yi da mësa jaar ci ñoom su lay ñeneen ka salika non waye fuñ ko ci xassamaay bu ndi fa sey yoonu kenn nekkatu ci bay dogal bu yalla ñew dogal bu yalla ñaar rek la mëna amé moy dé nga sul ko mu dess ginaaw kenen tak ko wala ñu am problème sey bi tas ku ne sété kenen wa in yatafarraha yughni Allah kullan min sa'atihi lol alquran wax yalla neena su sa ñaar dé sey ba taggo am tan tanu taggo taggo bu lusik manam bu jaar ci yoon yalla neena ñom ñaar ku ne da la jox lu gën la nga nekko xawmu nak ku trahir morom gis nga nak ku trahir assis dem ci ma demba man ma dem yor na xaliss mba mo gëna ci xol na nga tax nga nga tapass waji ba dem defu lu tax waxu lu tax lu dang ko wor sey bo dugg suñu borom ne du am barke na wor wor ken dem ci ken mo xam goor ko def mo xam jigen nak xam nga ñu xam tane yalla ne taklin mata balakum li ngeen bëgg 2 3 ba 4 am ñu xam ni ben lañ fasiyene wax duñ tak ñaar mais fuñu gisse ku gëna ciofé seen jabar ñu fexé ba kérél ndaw si dakk ko bur jël kenen da ngay togo ñom ñala man pourtant c'est à dire fashiona 5 femmes fi ni ma ngi sama 6ème femme mom dal kumu xam yaay kan ba nopi rek dakk la dem jëli kenen koku wor kat la bu dé lolu solo so bayyi sa nga wuté koy gëna yees ay wuy ra ngay réya su dé jigen jé ko def waji tam bayyi goor gu bax ngir topi ken ndax alal bu dé bu ci bir duñu fekk lolu du ko neex day muju rek suma yugon tok fuma togon bu jekk motax dañ dan wax ñett ni ñett ñi kenn jëru ci bayyi sepsi ki gën fuuf sa borom kër ak ki yemak sa borom kër ak ki sa borom kër gën ñett ñi kenn jëru ci bayyi sepsi comprendre xam nga lutax ki gën sa borom kër waaw ak ki sa borom kër gën waaw ak ki yemak sa borom kër kenn jëru ci bayyi sepsi ki gën sa borom kër fuuf dang koy fekk mu yallu bay lu bay mu yallu bay lu atunu ndax baxna tax so fa demé da ngay yok sars rek ñum gëre sa borom kër ne la koy ëppulé ay soom kon togal fi nga togo ki wax sa borom kër jërul sansé parce que même chose la ke sa borom kër gën nak lo fay wuti koko mom mom rek ginaaw rek ak ñaar lo nga fay jëlé dëgg la dé ñett yi kan jëru ci bayiko yalla ni nak bu ngeen sé ba sey bi tas tas gu aw yoon nga xamni ñaka dégg wo tax ci menace bi wala ñaka ma yor gé tax wala goor ga dem ba mëna tu ko def yu mel non mo la andil affaire fakay su boba ngeen taggo yalla neena da la jox lu gën ki nga nekko jox ko lu gën neero kene koy sey ci normal legna sey bi tasna mo xam non la mo xam na leena nga gis genen goor gu bax mu denc la nga dem ba sa sey di neex sey dom mag bi la kéri fossé ay ne dom yu ndaw ga yor ki yor la ba dom yu mag ba am 15 ans nit fu mu sey ba def fa 10 ans wala lu ko upp deful lu bon waxul lu bon mi ngi lay bëgg say doom magri dañ lay nungu waté suñu yaay délo suñu bay fuñ ko tek sa doom yoyu ñoom joxu ñu leen won cyan gi waji la takew nobul won say doom yow la nago sa yaay nga fi won waji nobu ko won yow la nago yow nobu won yaay waji mom ko nago té waji bayyi wu la bëgg na lutax ñu la tassar sa say délo ci ku jëk fé nga xamni boné ma nga fay joggé sa ginaaw gi bi nga ñëré ko don tamp xamna xamul ñu leen fa nga tass yow ya xam na fa don centre ba tass xamul sey bu neexon do tass kon nakara la fa jëlé waaw fi nga jëlé nakar souffrir fa son fa ki ñew soulagerer ba nga delu ci nit ñi doomi mag nañ dal dañ la nangu wat del ay doom wax ko wala sey parent yow buñu tassé sey bi def nañ lu haram ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا لول لا موي اير ني تاكسي يال نين يين نيت ني مويت لين ما سي سي
itaqu rabbakum moytu len ma ci sey yalla koy wax bo magati yor yor lay sani xeer ñeta sey jamm yi akale goori way yor portable nay yow sa waji deful ci yow han ñoo ñi di telephoner wallahi hein waaw yow dafa am da nga manki nangam de waron nangam man nangam ñoo nga xantini ci graw le da xol ci terre toile tenir kat dañuy tok boy duggi marché kaw ñu marché ji eh boy sa waji yow yow yor ko han nga ñak fay na ko mo ko ko ni nelaw rek gis nga ko fi lay jaare yow boy duggal la ci lo xam yalla neena ñooñu itaqura bokku nañ ma moytu hmm wi nga ko moy bu jëk bi bo dé ba ci à la fin mu del ci wat bu problème amé bañ wara le problème ma yow li ñuy sey am nañ jafé jafé suñu borom ni sa paray yow nañ ma moy ci sey bi yow ndaw ci paray ku goor ki nañ ma moy ci sey bi ñoom sey lu consacré lu yalla bëgg xamul yalla bëgg bu problème sey amé sa papa yow bu fekke bu ñëwé ak graffé ciow yi bu ko wo say bu fekke bu ñëwé bo taccio mu sar xolé bu ko wo nañ wo ku maandu ko xamni defar kat la su jafé xam amé fab haso hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha donte say parents dañuy dañuy yak ciow li sama dom mo joxé wala ko won ni xam nga amna ci jigen yu gaaw ci taccio han bang koy ñëm nako fekk mu jekk ma sha Allah yoy ñu wax non day tax dom ji titeru ci kanam ci kër xana do sey dépasse 1000 francs bi kep ko ñu bëgg raay leg leg yaay wax ko seen gooy waaj 1000 francs lam tass doom do na ko jël di ci dund yaay ko goor ko jox ha da nga fuuy wax ko goroba ba nga ñew sa kër ya nga meloni sika yoy ñi wax non seen affaire yoy gis nga ko ñoy suñu worom neena nañ leen dégager wo ñu ñu sel ñu mëna défar ñoñe donte bokku ñu ku goor ki bokku ñu ko jël ta ñuy défar ñoñ ño wara tok fuñu arranger sey waye rek waxul akaman min ahlihi moy sa mbokk mi nga bokal de dole bu yak kat la bu ko wo wol kuy defar lañ wax mu ngi non yalla nak kon dafa wax ni ndaw si ku tass sey bi bu de ndeyam amna bakkar soye bayam amna bakkar soye bay bu goor ki leleg dom du goor bayam bu goor niko sa jabar ji du nema yow ci keur gi d'accord mom keuram demal ci appartement do jam bakkar assis sa soxna si beug ko beug na la du moy katub yalla du togn kat du xulop kat lul sey para ko beugul rek demal nga luy pantre fe ci koñ ko mala ko wax suma xey na ñew nuyu ci la yow sama papa nuyu sama yaay suma mel ma lay jox joxlok bay bay ma sama jabar yow mi di sey sayay na bu soobe yalla mom nga beug keur gi di sey jëgatu mo fek demal fekki ko uskuno hunna min haythu sakantum yalla neena goor ku tak jabar fa nga ne yobbu ko fa xamone tak jabar ne sa keur parent ada la waye du arxoram de yalla ne nak foy deuk deuk fa sa jabar dañ ci passé soxna yi sax waw c'est à dire galaj la nak bo me yaay ju bax am bay bu bax bo la meuna dimbali ci yow li nga amul mu amal lako lele nga ñak de passé c'est yor ko joxel la sa soxna tu la tagu bala nga xam parent yu baxa bax nga am xew xew ngenti te yoro nga xor sa yaay limi rek xol bay bu bax limi rek ñoñu kenn du tak jabar luy ji appartement bayi leen parce que ba para yu para lañu mais para bo xamanteni defal lu dindi lu lu sa jabar neexuma rek kessé lako tek wallahi demal ngut appartement do ci am bakkar kon nak yalla neena ko tass sey bi kumu mana doon du serigne ba du yaay ndaw ci du yaay ku goor ki du seeni para ñom ñaar du keneen kin te señ ta tass sey bi doom yi ngir dañ leena jur nañ yem ci ko du ñoro fen ci gayet xam nga doom fan la sañona kaasal yaayam bayam de fekk na ko mu mesor mako jëmul legi mak nga yow xam nga goor gu la mat bay gu la matul bay sa bay nim lay reme won amale lenen jagn yaang ci kër gi sa amul moyen lankal bul def mor yombul mu jot dug ci kër gi kon lan doxal sa ta nga mesor wutal kuru bay fa waaw te boy door na dal ci bobba denga waaw bu fekke gis nga na goor gu yiwu go xamni jaamu katuf yalla amna sutura te man na len dimbali nga xamni ki yeureum na la yow man na la dimbali say ci sam jang ma sey man nga ko bay mu dugg ci bu ko soxol atane boba nak sañu amul droit wax ak goor ga say nga wax liko yaay man pap diw de man sax neex na waye papa diw neexuma boba say yaay na xamni nak fimne ila asse nga def dank parce que fini nak yow wona to goné ndaysan wa tak pa bo xane sa yow duggé ci kër gi do rer mu ko fi andi
té dom amna fumuy egg su bu goor day fiir ci yaayam mala ko wax bu jigen limi masla ku su ñew dom bu goor fekk ko ci mata amna fo xam bu fa egge ngor officers sune ba ngor le bëgg re nak nak ngor go xam yu rolo lek yu rolo nan fo nga am ku le sekkur bo man nga bayiko fa dugg mais so amé moyen da ngay gis nan jigen juuy sey ba dé tamu borom kër dañ ko duñ ko xuma lan nañ ko wax non balañu ko sul dañ kay maye ak garab gudé lañu wax ak garab yi bay fi nit ñi ay sami nek ko ko xaar ko may nit ma ñaan ko baat bokk may ak xana ne ga def ci pétrole taw waaw ko ñaan nit baat bokk may ak mo do joxante dé do lol xam nga lol ay bidal yu ñak fayda la hein hein yent yalla nabi sallallahu alayhi wasallam moy sun papa ñun ñepp yent bi moy sun mam té mom lol la wax bi muy genn aduna soxna sim fi baye fukki at ak juroom ben la aïssa dun na ba 60 ans amatu borom ko lekkon kok fum jëm mok ñu fi baye won ñep 11 la fi baye yonte bi yo xane mo leen dencion 11 muru ko ginaaw goor denciatule legi fo leen di duggal te yonte bi la gën ma gën ci ñu gën soxna yoy ñu gën suñu soxna bo demé ndjarim gi wa bar sax dagam jeex nañu jeexaguñu wala bekk nañu jeex kañ def señ touba joge won yaag 27 moy ni bala wax ni gi nga soxna fiyu yaay yont yalla hiisa mustadeg al khairi dom bobu ci muji sar suñu borom la ñewé kuko denc ak martab bi am ci suñu borom tawara ko taala han imra'atan nutin nuhin wa imra'atan lut salikha bi don sey firawna tabakh lol taw xone yalla ne ko ibni li baytan fil janna dun na ba genn aduna xamul go te dem na ba magget bokut ak bi yusufa tokonde waxuma bobu soxna firawna wa kay wa kay non dun na ba genn aduna xamul go ñaan yalla ne ko lima waron banexu ci aduna jëndina ko bëgg la yow yalla bo la xira nga fayma jox ma ci sato yi bayma fofu jëgal ju baax fofu lañ wax ni yonte yalla alayhi salatu wassalam ngay may ñi yonte yalla ibrahim falay do ko déggé ci kon yoy ñuy wax ni jigen ju nangamul bo dé nangam yoy ay foola ko mëna tok ak do matalé sa diiné lan la ni wa dañ ni sa diiné matu kon diiné dal mom da mel dal ñom loolu lañu gissena abdallah koy motali yoy diiné sa way da ngay waru dé yalla xamna loolu la ni wax waaw nit ñi da ngay waru man té gis na ko la tollu bo amul borom ka sa diiné motu dañuy wax rek bobu da nga goréwul ta mandu ta mëna jaamu sa borom xamni man duma chaaxan mukk rabihatul adawiyya may nañ ko sey mo dem ba ci bir sey bi mu sentir yalla sentir go xam dañi borom kërëm defo ma dara defuma dara dama bëggon nga may ma ndax dama gis ko gëna bëgg ko xamni sama xol mën ta bokk ak keneen mu yalla dako na jël sama la takal la soxna borom kërëm liko man yow la wissé mën ko dama ko talatu manam xey di sangu ci fajar la matul joram xona lolou top nako ba mujj man goor ñi yoy lenen la nañ ko jangata kon dal soxna ci neko seyem bi mu ne li fek wa yaangi bax ci mom nako te te amana kat mo geut mom joge won man na am wa jaang ko jari nako ke jari ñun won tek nako fu ko tegul won te sutural nako nako ke sutuali wul won na ci tok te lum am dimbali njabotam di eulek bu borom kërëm gi bëggé ay doom bëgg nako japp bu dé nak goor go xam nga tak ndaw ci te bañ doom yam ku bañ doom bañ day yoy tam leena nga gis ko fi ne gaay côté bo jaar ba ñess da nga fekk mu gëna lëndam da nga ñew ci kër fekk fa jigen toilette bar daniel la ak demarchia nga digënté ba ni ci kep te doom jumu jur nga ne ko dama ko tek bëtt boba yow gënël jëkkeer ji mu dem ci allu wala kën tag rek sa ñëw ci légui lool ba na ci dëkk bi yow dal la soxla yow ginaar gi may togal sax say doom duñ ko mus te amna jigen ñu ñak fay dañu wax ni ek nañ fofu assis fop alali baye jambour togal ci ginen gor gul sen baye te say dom kenn du ñewé jigé appartement bi waji dal yi melni yow kep la xam dom ju tek tankam ci pied bi mo sansé caractère té non ñu koy dund ci dëkk bi yow xagn na ñu ngi lay satisfaire ci côté ba tax sa dom yëpp dañ lay mujjé jëppi dé lay nga dégg ay débat ci télé yi fan yi ben xam bi jigen bo xam mi nga tontu ci ñeneen émission bo xam ma ko dégg kéro da ngay yému yaayam yu ñak fayda yi ko geneen goor def lo gudul bayu xalé mu nang ko
bay doom yépp jépi ko té seen alal bay la koy téralé té amna sama classe ki ño xamni amnañ grand bu dakh sans dess bi ak copaté bu rafet wat sikim wat moustas fexé ba am sakalé yalla xam nga ko ñu xaar jigen ju jëkëram dé am tout halis waaw duñu yobbu kenn seen kër parce que sen dépassu kër dañu bañ mu yok clinique lañ ko tuddé waaw koku clinique la kon ni dal diw jëkka ja fat nga ni moy fam bi nefi mam ibla koku mais grand kañ lañ ko séré jaxali lool lañ jëkka tambulé bu lay ko né mais ma diké mok bop ni ko man na fex ba nga yobbu man na fex bu yobbu la hein dem gis ndaw sen ko xam nga diwo da la bëgg jaal ci dé yu mel non lu muy lijeenté fex rek ba placé kessa kumu deg ko jëkëram de ko yor rek da fex ba lonko ak boomum fi na amna ño xamni system bob rek lañ yor lol boba nak yewu jotna hein yalla ñor la ci ak sa diini ak sa personnalité bob sa dignité bu la kenn gënal sa bob waaw nit bu la kenn gënal sa bob yow soxla ci ma nga lay wax lol bu la kenn gënal sa bob lepp no jënde sa bob dess na touti do do ko man katan day jeex ci goor hein bu le ci jigen da ngay dem ba amna appareil yo xamanteni da fay noyé dout dox deng ko wa kay nga dem ba ñak yoy paré dogal sentir ni man pertna dara jaruko wa dundal dundugo goré kèn bañ la yeb nga bañ yeb kèn andax sa ngor ba egg aljana li nga bëgg falam aduna fi ay jaar way la rek mais liñ bëgg deug aljana la nek bo né nga am fa goor go xamné du son du télé du magget yow do son do télé do magget té lu ngeen bëgg am na fa aduna dara yagu fi fi ki gëna gudd fan santay defuma defana du ci lepp bu ko jarino ba ngay am 20 ans man la go sa bok dara so ci tege 60 80 nga 20 ci bu jëk momoko kon dundu yépp juroom ben fukat nar ko ñaar fuk jëk yi mëno dara so xasse juroom ñet fuk la ci top mënato dara digënté soso nak ci ngay liggéey ci ngay dund ci ngay jarino ci ngay melo am lo ñak ci ngoy ñak kon nak na teyseem bu ko kenn tass loolu alcorane wax te yalla du wax mu dañ neena ku genn ci sey bu won ma jox la bu ko gën ku am bu gën ba nga nekkon dang cey tok waaja bu yew won dula bayyi ay doom ban managul ya len manal ku tass sa yaay war nga yalla war nga goor gu bax gi yoron ndawsi bu mu ngor mom tamit na ci tok loolu dal moy liko l'islam digal pa man limako digal na tok japp seem makay machallah yalla ci ñepp gis seen bop comme niko señ bi waxe legi wet gore waye wetteliko gore yalla ñu yalla defal jamm defal len ko señ bi ñaanal amin di len sante bu baax toujours rek na wax yi ñi nga xam ñu ngi tok di diglu ni ci ñepp di jarino ci biti ñun tamit yalla ci jarino non amin yeen tamit yalla jarino len wa assalamu alaykum wa ta'ala rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka antat tawwabur rahim bi judika wa karamika ya allah